auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di siyaar yéen waa Daaru Salaam si waaw ak fu waay mën a nekk rek ci àdduna bi ñoo ngi leen di siyaar waa réew mi ak waa bitim réew di leen ñaanal defaru àdduna ak àllaaxira ku wéral di yàlla na ko suñ borom wéral guddal fan yëpp wéral cër yi ci barkab jëlee si naam sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñoo ngi ñëw ci saar wu am solo ci alxuraan muy sortu yaasin ñu indi ci lenn ci ay njëriñ ci sortu yaasin nag dafa am solo lool ndax mën nañoo wax ne mooy xolub alxuraan lu toll ni alxuraan nag lu doon ab xolam te waawa saar bari na njëriñ lool. sortu yaasin bi daal mag ñi yu bari nee nañ mooy xolub alxuraan. yaasin mii nag mooy lépp. yor yaasin mii nag ndax boo ne yaasin wal quraanul hakiim yaasin wal quraanul hakiim nga yem foofu di ko def di ko jàng 222 suñ boroom place ba nga koy jànge dana la fa saxal ku am place bëgg sax ca place ba deew dematee da nga koy jàng soo yaasin wal quraanul hakiim 222 foofu na nga yem yaasin wal quraanul hakiim 222 suñ borom dana saxal ci bërëb booba. ba ca toppaat mooy innaka la minal mursalina ala siratil mustaqim tanzilu asisu rahim. loolu tanzilu asisu rahim ku ko jànge noonu ma ko jànge tufli ko cim ndox di ko jox sa waa kër wala boo amee xale yu jubadi wala xale yoo xam da ngaa bëgg ñu jub da nga koy booleeg sam-sam nag boo amee ndoxam sam-sam nga def ko ca nga jàng ko noonu ma wax innaka la minal mursalin ala siratal mustaqim tanzilu azizur rahim foofu nga yem moom it suñ borom dana jubal xale ya nga tufli ko ca ndoxam sam-sam 333 na nga koy jàng 333 muy ñetti téeméer ak fanweer ak ñett nga koy jàng loolu nga ko jox xale yi diiru fukki fan ak juróom suñ borom dana leen jubal kenn du ci defati ak jubadi moo xam xale boo xam dafa commencé woon di nekk ci ay yàqu jamono jekk ci xew-xewu jamono yëpp suñ borom dana ko jubal incha allah rabbi. ba ca toppaan mooy li tunsira qawman ma unsira abaahum fahum xaafiluna. kooku baax na ci ustaas yi jàngale, baax na ci ñoo xamante ne nii tamit moo xam maître arabe bi la moo xam ma kiy jàngal alxuraan loolu am na solo ci moom loolu ndax foo koy jàng yaa xale yi suñ borom dana def la nga leen di jàngal ñu dugg ci seen biir. waaye moom yaa ngi koy jàng 444 fois suñ borom daal yow mi jàngal doon ab ustaas wala yow mi nga xamante ne nii daal ab jàngalekat alxuraan nga koy jàng yaa xale yi xam-xam dina leen yomb te loolu nga jàngatu dangeen ko xam. ba ci toppaat mooy la aaya bi ci toppaat mooy la xadd xaqal xawlu ala aksaarihim fahum laa yuminuuna. la xadd xaqal xawlu ala aksaarihim fahum laa yuminuuna. kii nag da nga koy jàng 600 fois nga koy jàng boole ko lem ak ndoxu sam-sam. koo xamante ni daal moom day dëkk di mer wala xolam di tàng wala muy gaaw xuloo wala muy gaaw a mer wala kër gi mu nekk sax naa mënu cee jubóog kenn sax nag ndax xol boo xam daal day tàng toujours wala muy mer rek moom na ko jàng tufli ko ci ndoxu sam-sam boole ko ak lem 600 fois nag la koy jàng moom bu soob yàlla xolam boobee suñ borom dana ko defal mu lewet doomu. ba ci toppal mooy inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ila asqanin fahum muqmahuna. loolu nga ci toppaat kooku nag moom yaa ngi koy jàng 303 boo ko jàngee loolu nag mi ngi baax ci ñi nga xam ne dañu yor entreprise
liggéey wala ñor atelier di liggéey te ña fa nekk mënuñoo déggoo wala kër goo xamante ni waa kër gi mënuñoo déggoo wala njaboot goo xam ni mënuñoo déggoo kii daal boo ko jàngee noonu ma ko waxee yaa ngi koy jàng nag 303 ñetti téeméer ak ñett def ko ci ndox fexe ñoom ñëpp ñu naanaloo ca bu soobee yàlla dañ déggoo danañ juboo lool kooku nag mooy inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilaa azqaanihim fa hum muqmahuun ba ñu tëj rek mooy wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun boobu la ñuy tëj te mooy sécurité surtout Yaasin sécurité bàngoogu nag képp boobu nag moom yaa ngi koy jàng 808 fois wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun ay bi sax moom la Nabi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon bi muy reñaan dem Madinatul Munawwara ay bi nag boo ko jàngee 808 fois nga koy jàng yàlla dogal nga am juróom-ñaari xeer yu xonq tufli ko ca nga gas ko ci sa buntu kër suul ko ca kooku mën nga bañ a wut gardien kooku mooy sécurité yi képp ku nar a ñëw ci kër ga di def ak jubadi du fa jaar moo xam day sàcc moo xam day borom làmmeñ bu ay moo xam day borom bët bu ay lii daal mooy sécurité kër da ngay wut juróom-ñaari xeer yu xonq nga jàng ca wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruun boo ko jàngee daal moom nga tufli ko ci xeer yi suul gas sa buntu kër suul ko ca sàcc du fa dugg kuy def lu ñaaw du fa dugg borom bët bu aay borom làmmiñ wu aay ñëpp kon loolu moom lañu leen lenn ci njëriñu suuratu Yaasin kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal yu yaatu defaru àddina ak àllaaxira di leen ñaanal nag ngeen abonné ci suñu compte YouTube di Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen siyaar baax di leen ñaanal defaru àddina ak àllaaxira